kilifteefu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacké xalif Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké Alhaji Abdoulaye Mbaye Touba Père géwalu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul moo am mbégte di leen fàttali bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal Serigne ñoom soppeem Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké ilimaani tey bu ëllëgee ñeenteelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul alterné 1er août 2022 Touba mosquée kër Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké fas yéene gàttandu bis bi ci alquranul karim xasida istighfar ak salatu ala nabi dundalee ko bis bi ba asamaan set ñu gunge ko Serigne bi sant mbooloo mi leen ñaanal leen yëwi leen Alhaji Abdoulaye Mbaye Touba Père géwalu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul di leen xamal ne Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké mooy sëriñam Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké mooy soppeem Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké mooy yaakaaram Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké lay wàllee ci Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké lay lebee ci Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké lay fayee Alhaji Abdoulaye Mbaye Père di ci sàkku nag teewaayu képp ku naan ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah di ko yëgal xalif généraux yi nekk ci réew mi Tidiane Mouride Khadir ak Layène kilifay aada yi jiital ci njiitu réew mi président de la république ak ministre de l'intérieur ak mbooleem gouverneur yi autorités yi waaye mi ngi koy yëgal nag sëti doomi soxna yi sëti doomi gërmi yi askanu ñeeño askanu ngéwél jullit ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wala yi ak am ji jàmm yi Alhaji Abdoulaye Mbaye Père di leen xamal ne bisub màggal cant ak ñaan bi ñuy defal Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké alterné 1er août 2022 képp ku ko fekk Touba te amee loon ko bor fay nga ko waaye képp ku ko fekk Touba lebal nga ko loo xam ne mënu la koo fay kon nag mi ngi koy yëgal ñëpp te di ci sàkku teewaayu ñëpp tey ñaan nag ñu làq ci ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké Cheikh Abdou Khadir danoy Cheikh Bamba ñëpp a ko naw daa faje aajo te yërmandeem ja faw xana taw Cheikh Abdou Khadir sariha ak sunna fonk ndigal te jàngal lay yare tey waare ku ñëw mu bégal Cheikh Abdou Khadir ku xeeñ booram ma làq ngërëm teg ca pajuk aajo am ak texe feek fanu jëm Cheikh Abdoulaye Mbaye Serigne Abdou ko toñ ba ca kaw ba tax mu tiim maas nga mbooleem dun bi maase ko naw Cheikh Abdoulaye Mbaye ku bindoon aw turam du ko xam waaye su àddoo ci mbooloo aji xam ya wedam Cheikh Abdoulaye dafa am ak jagle buura ko far yàlla yonent ba Bamba ak sangam ba ko cër Cheikh Abdoulaye lee waral muy sant ak di njukkal Cheikh Abdou Khadir danoy Cheikh Bamba mi ko sagal di ñaan ca yàlla ku ñëw ca bis ba dund te wér am wërsëg ak barke ngërëmal yàlla aaru ci lor la qualité fait la différence